Barça, le Tafadiro. T'as tué le bagnon de ce gars-là. Ah. Ça fait le minimum carré, non? Machallah. Donc, je pense que tu peux nous aussi sur le très sérieux en Gigo, qui tape une femme de Gigo, qui est le petit SRD. Je peux le tout. Ouais, lui, le. T'as la tête contre le tout. Quel est le premier coup qui t'offre? Xam d'abord lan moy sa devoir, xam lan moy solo, xam ban taxaway nga war am jëru ñu nekk. Parce que dara dañu dangereux nga nekk ci mbir te yow nga ñàkk ci xam yow sa devoir lan nga ci. Waaye je pense que ku déglu kàddu yi nga xam ne moom la Ndour wax, kàddu yi nga xam ne moom la Moussa Diop andi, ku nekkoon ci lëndëm war na mën a dindi, ku nekkoon ci leer war na gën a leer ba fa nga bëgg a dem nga dem ko ak confiance ak fit te loolu mooy lu am solo ak xam. Génération bi dama war sant yàlla bu baax a baax a baax parce que lii day montré société bu nekkee en voie de développement ci nii la koy ràññee. Tey SMD dafa ñëw apporté innovation bu am solo par rapport ak fi ñu bëgg a jëm. Bu ñu xoolee 2 ans, 3 ans ci ginnaaw xool tey xam ne changement yu bëri am ci côté évolution, ci côté développement. Te loolu lay valable bu ñu demaatee ba ci kanam fii ak 1 an, 2 ans encore ñu gisaat ko. Moo tax bu ñu jógee ci événement bi sama collègue monsieur Dourou Diop mun koy wax mu ne moom dénk naa événement di leen wax ne képp ku mën fagaan téye na nga téye parce que tey dugg bi yomb na. Dugg bi yomb na waaye wóor na ñu ne fu dëkk bi toll ak crise emploi lu fi nekkee loo xam ne lu bës la bis dina ñëw pour nga ba dugg ci SMD nekk problème bu rëy a rëy. Kon ñun ñi nga xam ne yàlla teel nañu ci boole nañu ñëw sant yàlla xam lu ñu yor. Dañuy faral di wax ne la nga yor ba ma xamee doo sonn. Dama ko daan dégg ci benn gérant su mu nekkul ci benn fay muy Rama Barke muy wax ne système bi or la tey par exemple jëmm nga def ni or mais or jël ko def ko ci lekkat jox ko béy lan la ciy mën. Du ci mën dara béy nga jox ko lekkatu ñax moo ko gënal fu nga jox ko lekk doo ko am. Waaye boo jëlee or ko koy jox mooy kan mooy dëkk bi nga koy jox ko ko xam ko loolu or ko koy jël or transformé ko ba boo ko gisee nga xam ne kat dina ci di bëgg. Kon yow itam boo amee système bi bul nangu am position béy wala xaar mais nangul nekk position dëkkkat bi parce que jàppal ni lim la jox système bi ñu la jox or la te boo ko téye mën koo tàggal bu jëmu la bu xëy na bool par sas bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mais tamit ci profitoolu monsieur Diop mu ngi si sànq muy Modou Dieng ak Tabarly ñu ko waxal léegi ci yoon bi di faamu dëgg tey ñu ngi fi teeru. Ki mu doon signalé léegi muy monsieur Aliou Dado te mu nekk Makka moom moo ko formé. Waaye moom itam ay premier pas pour ko defee au niveau de BGV ci tànku ki nga xam ne moom mooy vraiment monsieur monsieur Ba. Waaye itam ñu may wax ne monsieur Jean-Paul Ndiaye moom itam yegg si na ñu ngi leen di ñëw ñoom ñëpp ñu nekk ay membres SMD ñoom jëw si message ay moom moo tax ñu bu ko defee ñu ko ne tout gis ñu mooy tra gën a xuusandi nag ci mbir bi nga xam ne moo tax tey li fi xew yëpp xew fi. Waaye balaa ñuy ñëw ci ndey bi liggéey ci càppaatu nit ñi ñëw ci ki nga xam ne tey moom la yàlla dogal mu nekk ak moom muy monsieur Abdou Diam nekk gérant pres gérant secondaire au niveau de leen gàtt. Man di rëñ jël sax di wax gérant principal waaye dafa nekk ci yoon bi kesoo bu leen mu leen koy incha allah ñu koy gànnal mu nekk une personne boo xam ne c' est un exemplaire pour l' ensemble des jeunes yi nga xam ne ñu ngi fi tey. Parce que tey ñu ngi wax dañoo gàtt mais dafay jaadu léeg-léeg ñu fàtte ñu ko suuf si tuuti parce que tey neex na waaye démb métti woon te ba muy métti nekk ci lëndëm ñoom rek ñoo amoon fit takk seen dëgg xuus pour tey li ñu atteindre di atteindre ay essentiel sa moom seen début pratiquement bi ñu ko def jura bi nga xam ne moom la monsieur Ndour doon wax sànq au niveau de leen tour fa la tàmbalee gérant Oumou Diallo mii toog nekkoon ki nga xam ne moom ko téyewoon ci loxo
yobbu ko sur le terrain nek leader mais pratiquement un mois lañ fa def ñu développer li nga xamné mom moy dédem deux mom bokk ci équipe bi nga xamné mo demone rejoindre dédem deux mu def fa liguey bu excellent liguey bu am solo waye tamit dund lu neex dund lu metti lolou moy tax amna luñu wax mom dafa am dressage ba paré manam dressé nañ ko ba paré ci lepp ba tax na amul lo xamné mën nako tiaxal lepp lu ñew xam na ci ban niveau la koy gérer et ça c'est très important ñu tam ko passé bu baax la muy dund ay hom ak ay baax parce que dafa jaaduro tay mën na ko xol ma sha Allah ni mu mel ñak xam dembam yaakaar ñak ci de chance la am amul chance mais mil la am parce que dund ko lu ñu donc ñi sentir ho ak ba mu yenn say pour former bâtir ba nga ne équipe baa ngi nii équipe bi jéggi jéggi ci suuti pour wax la ni loo mënta gis ci àddina loolu waaye ñu nekk ci rek di xuusal bi ñu defee ba yàlla def ñu atteindre seen phase 3 moom ak colonel bi fi nekk nekk ne rendre leen sept tey bay monsieur Dour ñu bokk même jour bi ñu dem doxee à l'assistant gérant waaye tam ñu nekk assistant gérant ñuy liggéey muy métti muy neex muy métti muy neex waaye lépp ñu gëm ko te xam ne gis na ñëw mu baax bu ñu demee ba cimbi jamono gis na kat au niveau délai bi deux yàlla dogal na jamono jooju am na deux gérant secondaire yi fa nekkoon ak ñoom ñaar ñuy ay assistant gérant waaye seen maturité ak seen comportement ak seen liggéey pratiquement ñu ngi nekkaloon ay gérant yóbbu lañu leen woon daal ci bas-bas ci dogu ci confiance ci liggéey ci pertinence ci lépp ma gëm ni kon jot na ñu développé li nga xam ne moom moo delluwaat lancewaat li nga xam ne moom mooy expansion comme d' habitude ñu lëluwaat concertewaat ensemble partagé ko yéen histoire yi lu positif waxtaan seen sur le gérant principal pour jox ñu tabaar waaye coono coono lépp ñor la parce que bu leen koy wax ne leen da ngeen fi war a jóge te dem deux dem Dakar koo xam ne carrière bu ko defee ci banlieue bi nga war a ñëw ci benn zone boo xam ne daanaka tàmbali woo moom benn ñaareel bi nga war fa dem mais sans pour autant nga yóbbu kenn ci say élément maanaam nga gàddu yow kese dem ak sa gàngoor gëm ni man kat su ma demee la ma bàyyi fii naa ko retraité fay encore une fois loolu yombul bàyyi loolu yombul la c' était en 2012 moom ak monsieur Dour ñu ñëw yàlla def ñu am immeuble bii bu weex léegi seen nële foofu la dedeem gàtt njëkk installé wu à la deuxième étage ñu nekk fa ñoom ñaar rek dañ ci biir waaye gëmoon nañ ne lan lan def ci ñoom ak lu nekk ci ñoom ak fu ñu toll ci niveau de motivation amul dara leen coom un an lañ ci def ñu def des exploits extraordinaires tey bureau boobu balaa ñuy yëg si fii def na deux nominations comme lu ko suñ très cher gérant waxe à l' audience de Soukhaye de Lomi Tom ak à l' audience de Khadija de Soare bu demeem bu demeem sept pour vous dire que tey ñeneen sept boo tey wax suursam da ngay sentir geneen gàtt la moo tax sorti ci ak def ci ñoo bokk nay ñoo bokk waaye ci kenn mënoo bàyyi gaa yi di kon bu ma leen di ne ndamu deneen gàtt bi tey ñoom seen ndam la waaye tam ndam bu ñuy yuur aussi ndamu deneen gàtt la encore une fois ba tax na kon dugg na mooy ki nga xam ne ki ciy waajal na mel nii mën naa ne ci dàkkam la tàmbalee suufam la tàmbalee bu di ko tegtee di ko orienté xam ci moom lu bëri dund ci moom lu bëri il est plus placé de parler sur beaucoup de choses sur la personne pour la honorer aujourd'hui moo tax moom la ñuy waaje jëmbal li nga xam ne moom mooy kàddu dina ko permettre pour wax honneur bi nga xam ne vraiment tey keneen kat am na ko wax ci waaye tam gën ñu xóotal ci ki nga xam ne moom la ñuy waaje na ne ñi tey wax ñu lu bëri ci moom pour que ñun ñuy toog am lu ñu mën a jàng ak lu ñu mën jëlee
ci wax jooju ñu mën a defuwaat suñu liggéey pour war a mën a andi la la mam ma bëgg nag ñu tàcc ko royal fort et njur mbaay noon président général sama leer monsieur Abdou Tchiam. Mes amis, c'est ça. Mais c'est très beau. Mes amis, c'est ça. Mes amis, c'est ça. Tango roule. Mes amis, c'est ça. Gai, amna ko ma len xamé. Yeen yi. Hein? Ma len xamé. Est-ce que du yene nekkon feulé grand théâtre? Du yene. Gis ngeen li ngeen woné fo? Parce que dox bi da jakarlok setu bi xol bopam bu yag mu ne ki dama ko xam ni yeen tamit dama leena xam ni c'est vrai wala bëgge ñu nembatu nay la ku baax la Love, love, can you stop everything? Handsome faces, southern sky. Love, love, can you stop everything? Handsome faces, southern sky. Love, love, can you stop everything? Manam ko beug sama bop suñu séra la. Ngor gi man ak mom rek fay nek borom bax la ñu tacc ko bu baax baax voilà merci donc tant plus tardé aussi ñu ñew rek djublu ci mbir bi comme niko gérant principal bi waxé may nuy ñep di rafetlu sen togaay di rafetlu aussi kilifa yi ñu tok tamit togaay bi yag na way ñu ngi djéggelu bu baax ci togaay bi tamit di nuyu gérant principal yi nga xamné ñoo nek bir SMD aussi jiital ci notre très cher gérant principal monsieur Ba nek kilifa ko xamné ni ñun ñëpp gis tan yité yu am ci nit ci et luñu solo ñu moy ku ñu yëg tam do fay yëg nit bu baax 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 donc di koy gëreum diko santi et di gëreum aussi monsieur Diop ma sha Allah comme nous tuddé bureau diko féliciter aussi xamné mbir bi bu yëksé ci ñom bay nañ ci seen waar bu baax baax parce que lepp ñom donc gërëm aussi ñi nga xamné ñoo ñu tété nek biir DDM jital ci mon gérant monsieur Diallo Cheikh Ahmed Tidiane Diallo comme lu mu wax tout à l'heure bu ñu ñëw DDM xamuñu mënuñu ay xalé lan donc ñom ñoo ñu tété dama koy faral di wax élément yi mëna leen DDM la amé ci kipp quoi sama gérant xamna ci dara bi may ñëw fi amana at yi maté wuko xam xam bi maté wuko mais aussi gëm gëm bi maté wuko waye tay ñu ngi am yaakaar né lu bari ñew na bu baax baax te ñom ñoo ko waay ci di gërëm sama idole tamit monsieur Diop mom bokk na ci ñu contribuer lu bari ci suñu formation bu ñuy nekk te dem 1 ci nga xam mo nekk Kër Massar donc chaque fois mom lañuy gis mo ñuy motiver mo ñuy defal meeting comme tay ñu gérant secondaire yi nekk ci bureau yi donc loolu lañ doon gis ci mom waaye tamit détermination bu mu wone motivation bi nekk ci mom
ñu lor rek lañuy rool. Mais du ma dem bu Fatih aussi sama doomu nday monsieur Ndour aussi Fall nekk ku jege ci man loolu aussi vraiment ñu fekk lu bari nag même bu ñu génnee liggéey bi am na lu bari lu nga xamante ni ñun ñaar dañ ko sekk tamit parce que yaa dañoo xam ne xarit dina gën doomu man jëm naa ko parce que nit ku baax la ku laabiir la ku amul benn kiñaan la tam aussi te su war su la waree wax dëgg amul nooy mel ba du la ko wax tam aussi donc loolu moo ñuy neex ci nit ñu koy gërëm bu baax et di rafetlu kàddu yu fii jëkk fii sànq aussi di gërëm sama PCS gérante aussi comme ni ñuy jàppee ñëpp ci loxo noonu la ñuy jàppee yow ñu terrain bi et di gërëm monsieur Diallo aussi waaye surtout sama très cher collègue monsieur Ndour nga xam ne ay cheikh lañ ñoo nekk loo assistant ñoo nekk loo gérant encore di gërëm bu baax a baax waaye bu ma toppee loolu du ma fi jógee donc tey lu tax ma taxaw fii juste rek pour benn élément bu DDM4 macha allah liggéey comme ñun ñëpp ñuy jaarale xam nga sëriñ bi bu yoree taalibi dafa am lu mu bëgg ci moom ah mu xam mais pour mu xam da nga koy jàngal yow sëriñ bi bu fekkee da nga bëgg mu xam waaye ñun lu ñuy def dañu jàpp ne képp ku ñu fekk si rek moo gérant Ndour wax na ko sànq boo ñu dénkee nopp dinañ wax ak yow et boo dégloo aussi di nga njëriñ waaye tamit lu ñu mën a wax ci moom lu bari la ci côté yëpp nag parce que jàpp naa ne comme li monsieur Diallo wax placé wu nañ pour mën a wax ci moom et damay fàttaliku bu muy soog a ñëw ci business bi yàlla def na premier jour maa ko recevoir bureau di waxtaan dégg ko ay kàddu mu respecté loolu ñëw ñu mettre en rapport ak superviseur bi mu defal moom liggéey ñëw test di réussir boobu man assistant la mais dañu dem ba jëmmi jamono yàlla def ma nekk gérant moom mi ngi nekk di surveillatrice waaye bu nekk premier élément bu nga xamante ni man bi ma jotee opportunité mën a jël élément nommé ko leader moom laa njëkk a nommé ko leader mu nekk PRP aussi tey ñu taxawaat di ko jàllale troisième phase et noonu la ñuy ñaanee yàlla mu yëgaat ci yeneen étape yi tam aussi waaye am na lu bari lu ma neex ci moom ci ay comportement ci ko bu rafet mais dégg ndigal aussi waaye tamit lépp lu muy def da ciy laaj rëyul comme li monsieur Ndour wax et loolu mooy sonal souvent yenn élément yi et mun nañ jàpp ne xam na alors que xamaguñu tey képp ku nga xamante ni yàlla dégg na la sëñ ji moo xam sa leader la wala sa assistant la wala sa gérant la boo ko kotuwaay lu mu lay wax jege ko doo ko rëccu parce que jege boobu ngay jege njit bi njëriñ rek nga ciy jëlee itam waaye damay jàpp ne élément bu ñeme bureau gérant bi la tey day wàcc liggéey mais balaa buy ñibbi dina ñëw toog ak gérant bi wax na mu liggéey wax ay jafe-jafeem ñu trouver ay solution tam par rapport ak li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi mu indaal mais loolu bu fekkee nit bi mi ngi koy dëkkee yow xamuloo ñu lay wan yoon la kuli àll da ngay gis ne yoon bi dina mos a yëg si tam aussi et gëm naa ne mu ngi ci tànk tam aussi te li ñuy wax ci suna reenee su baxee waa dafa am na ba noppi waaye li ma mën a wax ci moom aussi macha allah comme ni Cheikh Fall di waxee buñ ko doon bind du jeex tamit parce que du fay souvent nag damay gis ne du jël dara muy dara mun nga ko gis si bureau bi nga jàpp ne kii ab dof la wala soit kii yëgul lu gaa ngir yi mais moom xam na lu muy def mooy lan xam na fi mu bëgg yegg xam na fi mu teg tànkam tamit et lu ma gën a marqué ci moom aussi cër bu mu jox ay magam loolu la ñu jox ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam c'est à dire parce que ku nekk xam na élément bi bu liggéeyee ba fayee ko xaalisam moo ko moom noonu ah waaye moom bu fayee ko balaa bu ci def dara dina ñëw man mi ko fay mu ne ma moo gérant lii lii pàcc bi lii laa koy def lii ak lii lii laa koy def lii laa jox sama papa lii laa jox sama yaay waaye musul fayeeku te tuddul yaay donc mu nekk lu am solo parce que suñuy sonn bu nuy dang-dang yi nekk ci naaj bi fa ñu ñu bàyyi kër gi et gis nga nit boo génnee war nga bàyyi xel ginnaaw war nga bàyyi xel ginnaaw waaye kat bi dafa wax ne tukki joom la waaye ñib bi maa la ko wax moo tax lépp lu nuy liggéey rek di ci sóoraale waajur yi dafa am solo te moom loolu point fort am avant la ay magam pour nañ seedee loolu tamit ci moom bu baax a baax a baax waaye damay gis ne liggéeyam boolewu ci caaxaan boolewu ci benn détail mais ku gëm boppam la tamit parce que loo ko mën a jox dinaa la lii mun naa même su ko mënul du ne la déedéet et parfois ngëm-ngëmam moo koy topp ci yu mel noonu tamit moo tax souvent di nga ko responsabiliser benn affaire mais da ngay gis da ciy dem ba jeex lu mu ci mën da ko ciy def waaye tamit day copier ci ay responsable am parce que damay gis souvent
bu assistant bi di liggéey day ñëw di ko côtoyé di ko jappalé mo tax man dama doon gis lu ñëwagul parce que day gis né am na yenn comportement bu ko nit ki def mu yagg ak bu yéex fa nga bëgg yegg ci liggéey bi di fa yegg parce que mbir bi bëgg na te liggéey bi ñuy def yomb na yombul mais ku ci mën a def mooy bu ko bëgg xanaa xamu leen loo bëgg loo ci gestion nit lépp li nga bëgg même bu fekkee daa metti yow doo gis metti boobu parce que di nga gis ñaar ñuy see benn groupe amaana condition yi réunir am am bi demeewul noonu waaye da ngay gis sëy bi day neex balaa xale na nga gis benn takk bu nga xamante ni fii la ñuy tànk base bi fii lañ commencé borom point benn 6 sëy bu damañ am 3 mois bu tax xaalis moo ko laloon noo mais damay sentir ne am na ngor bu ko bàyyi ci lu muy def gëm ci mais aussi ànd ak dignité bu mat secretam te loolu dañ ko soxla ci dëgg parce que parfois ñi ma nekkal xam nañ ci dara ñun ñëpp benn lan bureau amul gérant amul assistant amul leader amul top leader amul distributeur ñun ñëpp liggéey nañ moo ñu fa indi tam aussi man damay waar pour yóbbu saalum sube day waar pour yóbbu ndaar keneen day waar pour yóbbu feneen waaw lu tax moo loolu parce que bu ñu nekkee ci liggéey bi amul xarit amul foog amul kaf ñoom xam nañ bu baax li may wax moo tax dama leen koy faral di wax ma ne leen bu ñu toogee di lekk jamono lekk la nañ lekk comme dof bu ñu toogee di foog nañ foog bégee ba naaw jamono fa la waaye bu ñu toogee di liggéey nañ liggéey ba mel ne dof man loolu laa gëm ci loolu laa te nit ku nekk war nga mën a identifié mbir yooyu maanaam dañuy wax tudd bu leen nekk baay waaye fulaat fay na borom nit ku nekk bu ñu la fekkee ci sa bërëb fa ngay bindut di ca daan sa doole war nga ca def loo xamante ni lu kenn mënul bindi la moo tax may joxe exemple ci moodulo lu tax li muy def mu ñu ko ciy woowee xarañ la parce que dafa am jéego yu ci def am na ñu ko ci jiitunoo mais dégguñu tur boobu moom mu ñëw tuddee ko tur boobu donc dafa am jéego yu ci def distributeur bi toog fii nii ku ci ne am nga point fort dans le cadre du système mais loolu nag yow yaa koy liggéey ci bureau ba nga nekk et loolu la ñuy ñaan ku nekk fa nga ne da ngay fexe def lu nga xamante ni nit ñi di ci jël exemple et loolu laa gis ci donc su presser am na soo parce que liggéeyam ànd na ci ak patience mais aussi ànd ci ak muñ bu mat sëkk parce que maa ngi fàttali ko benn jour bu xamal la nit parfois da ngay bàyyi xel say waaju et puis bu am ay défis la yoo xamante ni war na ko relevé souvent dañ ciy waxtaan benn jour bu ñu gee teeree naaj bu tàng jeex xam naa fàttee na ko ñëw ak ay jooyam ma ne ko ah lan moo xew mu ne ma sama papa dama dem bureau ñu ne ma dafa jël retraite loolu moom moom ci may jooy ma ne ko sant yàlla santal yàlla xam nga lu tax parce que dafa neex yow nga am waay jur mu tette la teg la ci yoon nekk ci bërëb di liggéey njur njaaju fa def fa lu bon ba xëy ñu ne ko jël nga retraite loolu sant yàlla waaye moom daf dama ko si jox exemple ma ne ko nag lii dalay wan ne yow yaa war a jël relève DJ micro waaye bu micro bi ñëwul sax bu ma yuuxoo fii gars yëpp dégg ma noonu ah amuñu problème boobu waaye ñëwaat nañ ci carte de loolu donc bu nu xoolee loolu da lay jox firndeel ne la kii kuy demee ak ay défis la waaye tamit kuy bàyyi xel li ci kanamam la parce que xam nañ ne dañu nekkoon ay xale yu ndaw mënuñu papa yi di ñu mënal di ñu xamal waaye am na foo toll da nga war a jéem leen a mënal dara yow bañ a yaakaar ci ñoom te loolu boo xoolee moo sonoon ñu bari fi mu toll lu tax nag mu ñëw génn ci kër yi liggéey yi lu tax ñu lëlu ci biir kër yi yaakaar papa yi ak yaay yi c' est parce que nof laay bu bëgg wi la mais lu sama dresseur assistant yi nangu ku ko nangul kenn du yaakaar ci yow mais au contraire di nii ñoo yaakaar ci yow te noonu la jamono bi war a doxee ku nekk bu demee gëm-gëm boobu rek mbir yi day yemb société bi day avancé mais lépp day baax comme ni ñu koy faral di waxee encore mais quand même tey sentir naa mbégte bu mat parce que dëgg la nome nañ ma assistant nome ma gérant waaye bu yàlla defee ñu jël élément teg ko ci sa loxo ngay liggéey ak moom jayoo ko jaaralewoo ko ci yoon bu nga xamante ni nag sa loolu la ëllëg da ngay xibbi sa bët xool ko di rus ba tey ji mu dajale ay nit ay kilifa toog ñu koy jox di ko honoré donc loolu mbégte bu mat bu mat a mat la macha allah et ma leen di ñaaxaat ci côté boobu tam aussi képp ku nga xam ne nekk nga élément teew nga fi nga amaat dégg ci ki nga nekkal bàyyiwaat xel aussi par rapport ak li nga xam ne moom lañ lay jox ci liggéey parce que DJ
yébi hein donc loolu dafa am solo nit bu mu neex xamanteni yaa ngi nekk ak moom yow ngay am bàyyi xel ci moom ci lu mu lay jox ci lu mu lay orienté sa jëriñ rek la la bëggal parce que neenañ ku ne laan sangul sa taar la la bëggal donc ñu ñuy orienté du ñu teg ci yoon lépp lu baax rek lañ ñu bëggal tam aussi waaye mu koy félicité bu baax di ko motivé mais aussi di ko souhaité très bonne continuation ci taw ci kanam waaye di xam ne aussi lii du dara lii ni du dara man gëm naa ne li ci moom mun na def lu ëpp lii parce que am na confiance gëm na boppam te xam nañ ne du ñu bàyyi di ko benn yoon tam aussi moo tax foofu laay tëjee di remercier ñëpp di gërëm aussi sërëm yi nga xam ne ñu ngi fi tam encore ak suñu mu xatam bi aussi Baye Ndioro Seen di ko gërëm aussi macha allah parce que bu bàyyi yëpp ñëw teew ak papaam bi nga xam ne mu ñëw teew ci suñu biir tamit encore mais di rafetlu toogaay bu baax waaye balaa ma fiy jógee aussi faaw ma gërëm aussi gars yi ne nañ ragal féete day xaje wërsëg encore te man moom dama bëgg gars yi trop bëgg naa diro yëpp waaye dafa rawati nag waa Escale Ibom ñu ngi bëgg bu baax baax parce que ñoom ñoo ma bëgg ñoom ñoo ma wan loolu tam aussi te su ngeen dawul du ma daw encore et chaque fois liggéey bu ñuy teg ci yoon teg ko ci dëgg lu métti métti ci kaw ci kanam en tout cas man du ma jey ñu liggéey la ñuy def soñu si fekk seen ñu liggéey bon si fekk suñu liggéey tam aussi amuñu lu ciy ragal wala lu ciy tiin wala lii ak lii suñu tëddee dañuy ne la ko yàndoon parce que njiit yi suñu ginnaaw ñin suñu ginnaaw fi ñu teg leer na nañ te duñu mos a xajamal cere ji encore ñu ñaan yàlla defal ñu ndam ci lépp lu nga xam ne moom la ñu dugg encore merci beaucoup mon cher Diouf Baye Diouf Baye Sam Diouf Baye Sam encore continuer gars yi tàcc leen waaye gars yi tàcc leen damay ngebe la dee Diouf Baye donc vraiment ñu amaat mbégte ak contenté ci kàddu yi nga xam ne géram yëkkati na ko lépp mu dellu rek ci ay kàddu yoo xam ne ay témoignage mooy comme li ma doon wax léegi daanaka li mu wax lépp kon ci moom la parce que wax na ko c' est pas parce que dafa toog fii moo tax muy wax li muy wax nii wala ay mbokkam dañ fi toog moo tax muy wax li muy wax ci moom waaye li mu wane la lu mu gis la te loolu la nekkal moom moo tax tey am yéene di ko wax ci kanamu nit ñi muy mën ko xam et ça c' est très important lu ci yàlla bàyyi xel nag mooy ñun ñi nga xam ne ñu ngi toog bëgg moom bu mu yegg si fa ñu bàyyi xel comportement yi nga xam ne moom la gérant wax moom la amee ba tey fu mu yegg si fa ñu jéem a jël comportement yooyu jéem ko adapté ci suñu bopp pour que ñun itam ñu am yaakaar fi mu yegg si nii waruñu mën a jom ñun itam war na mën dem ba yegg si fa encore une fois et ça c' est très important mais damay faral di wax ne nit ku nekk dafa am ay environnement yoo xam ne ñoom ñoo ko sekk te ci environnement yooyu gars yi est ce que yéen a ngi teewlu teew waxtu teewlu la ñu nekk kon lañu teew ci environnement yooyu daf ci am lu ñuy woowee environnement culturel loolu dafay dellu ci wàllu famille muy bokk direct tey boo xoolee environnement culturel am macha allah ñu fi teew ñu ngi fi waaye tam am na benn environnement boo xam ne nit ki war ko jégg ci dundam muy sa environnement religieux maanaam muy keppaat gi nga nekk pour mën a dund sa diine moo xam jullit nga moo xam christianisme nga wala moo xam leneen nga mais lu ci am solo mooy nit ku nekk war na am lu mu gëm nekk ci diggam bi di ko def benn borom xam-xam day wax ne kenn ku ne am na lu mu gëm même ñi nga xam ne sax dañuy wax ne ñoom ay atelal gëmuñu dara am na lu ñu gëm mu ne ko ah mais ñooñu lan la ñu gëm mu ne ko lu ñu gëm ba tax ñu ne gëmuñu dara loolee lu ñu gëm waxin la kon bu mu dit que ça c' est très important te waaye tam ci wàllu environnement religieux boobu am na kenn ki nga xam ne mën naa ne ci yoon bi nga xam ne ci lay jox pour dund diine kooku mooy mu xàddama kooku nag mi ngi fi teew ku nekk ci suñu biir ñu koy wax Serigne Baye Seydi Sène moo tax mënuñu def aussi lu dul jox ko kàddu du ñàkk mën itam mu am témoignage yoo xam ne bëgg na ko def ci ki nga xam ne moom mooy ku ñuy nome donc ñu koy ñaan bu njëkkee si nii ñu jox ko kàddu gi ñu nit ñu tàcc ko wóor ko parce que comme ni mooy gérant waxee tàcc na soxla yëpp ñoo ci kenn ko mooy ñu nga xam ne macha allah. Allah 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 Allah
réew mi ci boppam ngeen ci avenir.
diganté avenir réew moy suñu serigne maana chabrahim ndaw ñi ngeen andal té baye dafa wax ci ben discours jëmele ko ci ndaw mu né l'avenir de toute nation repose sur sa jeunesse mais pas sur n'importe quelle jeunesse sur des jeunes cultivés doués de caractère noble et d'ambition élevée car une jeunesse sans culture, sans caractère noble, sans ambition élevée est un arbre stérile. Nous lañu wax né deug ndaw ñoo ñu gis fi wax nako légui ci aminat ci ay jikom la ñëpp di wax bobu légui ci ko yu kawé la ñëpp di wax te yëneñu yalla muhammad lool rek lako yalla tagé won lañu wax ci mom jikko yu kawé mo ëmb lepp waye wax nga ko légui lepp ambition nam toll deug fu nek war na fa mëna yegg té loolu lañu xaar aussi ci ndaw bu nek té loolu likoy waré moy yar ak téggit jikko yu rafet ndaw fu mu nek rek war na fex tay fiñ tok ñi fiñ tok ñu nam ci lu rafet fex tok fañ tok ñom ñi yalla jittal tay té ci jamm rek lay amé kon li ñi tejé suñu wax li ñi tejé suñu wax bala ñu ko tej kon nata damay wax rek ci sketch bi li waji wax légui dogo romb pour tej niñ ko xamé li nga japp xam nañ ne bo ci saxé da nga yobbu sa yaay makka waye xeyru ñu ni dëgg ñu yobbu makka li tax moy ki am dërëm diko bokk ak yow té wax dëgg yalla lima leen yag wax dañuy tok kër bi jamono ju nek dama leen wax anduñu duma seen sëriñ dañu and ci yalla tax bañ na ko ba lima leen di wax muy mom ak ñëpp bëgguma sa waxtu liggéey kenn di fi ñëw parce que damay xey liggéey ci ak téwuma sumay tan waxtu jaamu yalla nañ fi dajalo jaamu yalla waxtu liggéey damay outil leen xaaruma ko ma jox nañu outil nañu and ci waye loolu ci loolu lañu yar jaamu yalla dañ ko wara def ba melni tay ñu dé waye dañu wara liggéey ci aduna ba melni duñ fi jox kon loolu nga xamne mom lañ xam ci mom damay wax ne li waji wax légui ba doom ji paré ba mu leer ci bopam fokk na loko wax ma princesse sax ci kon nata ma princesse ma ngi ñu ngi tejj rek di wax li borom xam xam bi denk won tamit ñi diko denk te mu valable fepp ci diine fu mu meuna nek loolu lañu denkal suñu bop diko denk ñep borom xam xam bi dafa wax ne pour réussir mu ne pour réussir il faut deug deug le courage du lion jambar ak gaynde kep ku mu nekul ci yow do réussir mu ne la noblesse du cheval xolal fas ak luñ ko meuna yam bu la rombé namuy dabo mu delu waxat ne la fidélité d'un chien à son maître xolal ni xat deggo ci borom wa bi ci ëpp solo da ngeen wax ko moy la patience du chat qui guette calmement sa proie parce que yaakar na ni tay ji ki nga xamné mo waral bis bi sank wax na ko bima tuddé ci environnement culturel bi wax na walu fami bi bima tuddé ci environnement religieux bi mo xadamam mi ngi ni wax na waye tam buñu tuddé ci ben environnement bi xam bu am solo bi environnement professionnel bi géral taxaw na wax na kon mën na né ñett environnement yi mat la seul tonté param mi ngi ni fassiyene ñu après tok wax ci touru d'abord bi yëpp am kaddu ñu muy jël ci bël ko jëme ci moom waaye lu ñuy def rek mooy ay kaddu yoo xam ne day delluwaat ci dëggal seen parce que témoignage bi mu commencé ba tey ay kaddu ngi ci waaye man am na yoo xam ne mën naa ko témoin bu ci jiitu bokk na ci monsieur Doul lu mu wane ci oyofam ak nu ko dem lu ñuy wax lu ko quête de savoir lu ko jaar maanaam dem
outil ci lu mu nekk pour yokk ci lu mu nekk pour mën a pouvoir avancer. Jox na léegi exemple la ne tey donte bokkuñu bureau waaye xamul ñaata yor lay déplacé wu ñoo moom pour waxtaan ak moom te lépp dem ci wàllu liggéey ak lan ñoo koy jëmale kanam. Yemul ci dem rek waaye bu ci téléphone da koy partagé ak moom te nu mu koy defee Ndour leer na ma ne loolu la koy defee fii palmal de responsable. Man am naa ci CD ci madame Diallo mi toog muy seen général Ndour Diallo mi dégg naa lu bëri ci yoon ñuy jokkoo par conversation dans le cadre du travail mu koy ñor man kazalika. Kon mu wane ni rek mi ngi nekkoon ci rukam di liggéey waaye tam lépp lu ko liggéey lépp lu liggéey bi laaj pour mu dem wuti ko xam ko da ko doon def te nag lu ci am solo mooy lépp luñ ko ci wax mu dégg ko. Moo tax tey ndam bi mu am nii féetalee doon pour ñooñu ñëpp parce que ku ci nekk bu jàppee même bu dee benn saa dégg ko ñoo ko loolu day ngeen ñu gerte ci moom. Loolu nag chance la parce que am na ñoo xam ne pour ñu déglu la sax nga wax leen lu jëm ci lu baax ci ñoom problème la dul na dul may nopp sax ba ngay wax ñoom et ça c' est très important. Waaye tam beneen bi mooy lu géral wax léegi dëggal bi nga xam ne dëggal na ko ko ci ay cadre ak ni muy doxalee ñoom parce que léeg-léeg ma ñëw ci bureau mais damay sànni bët rek di superviser ah mais maa ngi ciy analyser waale maa ngi jàngaale tamit nit ki léeg-léeg damay dem sax ba ne dafa nangoo nekk Baye Fall maanaam Yaay Fallam ki mooy waxin la maanaam seen cadre supérieur duñ ci tekki baat duñ ci xool demi mesure mais dañuy jël pratique très important te léeg-léeg léeg-léeg dama koy wax élément yi ma ne leen responsabilité ñaar na dafa am lu ñuy wax zahir ak batin gis nga lu ci ëpp ci élément yi yéen batin bi xam nga ñu ko yor bu seen gérant principal yi zahir bi lañ yor mais batin bi mooy ñi nga xam ne yéen a bokk nekk ci bureau bi ñu lay encadré kooku boo ko bàyyi nopp jébalu si moom déggal ko honoré ko bul cherché à comprendre nu mu mel ak nu mu mel mais yow jël sa bopp nga dénk ko à la culli alin da ngay gis ay résultat. Kon loolu ay seede la yoo xam ne yu am solo la nit ki war a bàyyi xel ci moom bu ko defee bu amaat ay jàngat yu bëri yu ma def ci moom parce que Aminata carte bu exceptionnel lu tax ma wax ko dafa am ay remarque yoo xam ne def naa ko ci wàllu carrière keroog maa ngi koy tool ma ne ko yow sëñ mbir mënul yow waaye nag maanaam ci doxalin mënul yow waaye li mu bëgg rek ak fu mu bëgg a yegg mën na fa yegg l'argent n' existe pas parce que tey boo ñëwee ci côté biographie da ngay gis ne ci carrière comme nuñ ko waxee le 12/7/2013 la ñëwoon intégré wu ci biir boîte bu muy ñëw par biais de recrutement personnel la ñëwee woon. Lan mooy recrutement personnel sànq feñ na fiche cash bi fii mooy papier yi nga xam ne dañ koy def sous forme d' annonce leader yi di ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dugg ci liggéey bi tey pratiquement ñu fi nekk ñi ñëpp mën naa ne ci logique boobu la ñu intégré ci liggéey ci annonce boobu ñu tëb ko rek pour wane ni société la boo xam ne dafay soxla ay liggéeykat waaye mën nga fa am fukk ba fukki jun ak juróom leer ba jot loolu noonu ñu bind ci fooy bi fu am dalin lañ ko teg maanaam fu am dëkkute lañ ko teg jublu wuñ ci ndax nit ki jublu wuñ ci exploité nit ki parce que lu ñu dund la tu peux avoir la ñu wax tu peux avoir mooy mën nga am fukk ba fukki jun ak juróom waaye tamit comme na ko bañ a am mais lépp mi ngi dépendre yow ci sa liggéey te dañu gis ne ci biir liggéey bu ñuy liggéey fukki ak fukki junne juróom la ñuy wax mais gérant bi du ñu bàyyi bu fenn am na ay éléments yoo xam ne dina fayeeku lu tolloog ñaar fukki junni ci liggéey bi kon loolu tax tudd ñu ko kon bu ñu exagéré moo tax waaye nañu xam ne rek lépp lu waay def ci liggéey bi lépp lu mu amul ci liggéey bi rek bu mu joxañ kenn ne jàppale boppam te mu nangu ko te yàlla tax parce que yàlla mooy sottil yàlla mooy matal waaye système bi doo mos a perte
comme ça fait. Même si tu ne gagnes pas de l'argent, mais dis-toi que tu gagnes de l'expérience. Et on a toujours dit que c'est l'expérience qui fait la différence. Vous nous direz, gérant de l'alcool, de faire mon entretien comme vous le connaissez, donc pour rendez-vous, lundi 15 septembre 2013 pour mon test. Il y a un rapport assistant qui Madame Soukaina Lowe. Il y a un rapport qui est parce que je suis en biographie. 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 Lan lañuy wut ci mom auto ñu ci mom jindu bu reuy auto ñu ci mom aslam bu mbokk auto ñu ci mom ta waye jikko ji lañuy xol ma sha Allah et je pense que ki nga xamné mo moy wasilam bu xat nako leg lepp lu ñuy wax so mo won ci mom ci jikko ji lañuy taxaw kon pour vous dire que à tel point ñi woné ni business bu ñuy def business ak jënd et ça se faisait au contraire bu test am réussiré ñu contacté ko le lendemain pour nous voir comment nous devons faire rentrement. Nous tombons le mardi 5 septembre 2013. Nous avons toujours dit que Mme Soukaina Lowe, nous avons demandé à mon terrain, nous avons la même chose que nous avons dit, pour nous confirmer, nous avons fait la pour nous être officiel de la brigade, pour nous avoir un bon durée de carrière, pour nous avoir le 17 septembre 2013. Mais quand je vois ça, que l'argent n'existe pas, Taylor Langaï. Taylor, 17 mois 2015. Quand on dit ça, si on a le 17, je vais dire que c'est moi. Et il y a la femme, nous sommes tous les gens qui ont été nominés, qui ont été nominés, nomination. Ont été nominés, est-ce que nous avons fait jour ou week-end? Je suis très heureux de savoir que nous avons fait dimanche le 20. Mais la concertation, nous avons fait un peu de temps pour nous faire des techniques. Nous avons fait un peu de temps pour nous. Parce que du business de le temps est un peu de temps. Et ça, c'est très important. Moi aussi, dans la biographie, je suis dit que c'est un élément pour nous amener. Il y a un ami qui nous connaît ce qu'on le 19 premier mois, 1993, comme nous savons, jeune de Ndao, mais depuis 22 ans. Mais 22 ans, nous avons appelé ce bagage. 22 ans, il faut délucider parce que dans ma colère, il sait exactement, durée de carrière, nous avons dit 2 ans, 2 mois, mais 22 mois. 2 ans, 2 mois. Pour l'autre, vous n'êtes pas un message, nous avons dit, Yalla walé la ko tay ci nomination bi nga xamné ni mom lañ koy wañu non ba tax na kon mu def aussi liguey bu reuy parce que buñ lay nommé da am lo def pour nga mën ci genn parce que dama gis mu am luñuy wax évolution ci équipe évolution pour doy wa dama def dama segmenter les 4 dernières semaines avant les 4 dernières semaines 2 semaines avant 2 semaines 2 dernières semaines avant mi nous avons nommé à 2 semaines, nous avons fait cela dans les mêmes moyens de production. Vous avez les premières semaines, nous avons fait le 27e mois au 1er 8e mois. Vous avez les effectifs d'équipe de Babel, nous avons fait le 25. Mais nous avons fait le nombre de distributeurs, nous avons fait le 17. Nombre de leaders, nous avons fait le 6. Nombre de top leaders, nous avons fait le 3. Ouais, nous avons fait le 2, nous avons 3 leaders. Mais l'équipe de DEF Semaine Gold, 1 040 500. Donc, ce qui veut dire qu'en termes de chiffre d'affaires, atteindre la faute. Mais ce qui m'a marqué, c'est l'évolution de l'Union. L'Union a fait la semaine 2003 au 8e mois. L'équipe de 25 effectifs, puis nous n'avons que 29. Nombre de distributeurs, nous n'avons que 17, puis nous n'avons que 20. Nombre de leaders, changement 6 là. Oui, nous avons dit que le nombre de top leaders il faut y avoir 3. C'est l'évolution, la courbe de l'union. Nous avons, semaine dernière, nous avons 9 leaders dans l'équipe, toujours nous avons 3 leaders qui nous formaient directement.
bu def semaine boobu chiffre d' affaire bu 2,513,250. Kon ñu gàtte nga la ko parce que production tey wu ko waaye taxul mu dese mu fléchir. Ñu ñëwaat ci semaine du 10 au 15 nga xam ne mooy première semaine bi mu commencé daaneel sa production effectif bi yokkuwaat jóge ci 29 mu ñëw ci 32 effectif. Nombre de leaders yi nombre de distributeurs yi yokkuwaat au lieu de 20 ñëw ci 21. Nombre de leaders yi jóge ci 6 ñëw ci 8. Nombre de top leaders yi resté tranquillement. Équipe bi yëpp ko tal leaders yi nekk 11 moom mu former ci 4 directement ak moom muy 5 mu def un chiffre d' affaire de 1,323,250. Donc mooy première semaine bi mu daaneel ñuy xaar nag la deuxième semaine bi nga xam ne moom la war a complété production pour tey stock bi mu war a am mën ko mérité pour am ko encore une fois mu nekk semaine du 17 au 22. Ba tey nga sentir évolution à travers l' effectif ñu jógee ci 32 effectif bi ñëw nekk 39. Leaders yi yëpp nombre de distributeurs yi tamit jógee ci 21 ñëw ci 28. Nombre de leaders yi resté fu mu nekkoon. Nombre de top leaders yi resté fu mu nekkoon. Kon mu am toujours 11 leaders ak 4 leaders formés directement ak moom muy 5 mu ñëwaat def un chiffre d' affaire de 1,292,250. Yaay ma ci ma synthétiser ko nag ma dem ma def ko benn synthèse génne statistique bi tey boo jëg cumulé les deux semaines mu nekk période du 18e mois au 22e mois boo xoolee effectif global bi da lay jox 35,5 ci effectif général. Nombre de distributeurs mu jox la 24,5. Nombre de leaders formé directement nombre de leaders mu nekk 8. Nombre de top leaders nekk 3. Nombre de leaders formé directement nekk 4. Mu war a def un chiffre d' affaire boo xoolee ñaari chiffre d' affaire mu nekk 2,615,500. Kii nag la ñuy waaj a nommé kii la ñuy waaj a woo mu ñëw fii ñu jébbal ko carte bi waaye balaa ñu koy jébbal ñuy ñaan ki nga xam ne papp la ci moom di wax dëgg yàlla rapp papa monsieur Gueye toogal nii ci pour venir on peut l'applaudir. Ñu jox kàddu gi ñuy wax ne rek ci turu SMD ci turu gérant principal yi nekk au niveau de DDR ak l' ensemble d' administration tey ñi nga xam ne mooy le 17/9/2015 madame mademoiselle Aminata Sow a été nommée à la phase assistante gérant. Jébbal ko d' abord ki nga xam ne moom mooy rakk papa bu ñu si paree ñu ñëw jox ko ko ñu lay jox kàddu bi. Salaamaaleykum ñu leen di nuyu yéen mbooloo ci teew ñun de ñu ngi yaakaar noonu lii ca àll la ku ma toogal sama kër man ba promotion yi jëw sama kër dama naan lii ca àll waaye man xam naa tey de dootul ca àll. Sama taw su ma tàggoo mu ne damay def promotion dinaa ko ne demal parce que gis naa njëri yëpp parce que li ma leen fekkee fii mi ni ngeen toogee ak ni ma leen gisee ah kontaan naa bu baax dama leen ñaanal yàlla yàlla liggéey bii jëm kanam yàlla am barke loo gis nag barke la parce que mu ngi fayeekoo million loolu nga fayee fukki junni nga ëpp ko barke waaw barke bi nag mu ngi commencé si fonk li ngay def ak fonk say waajur waaw loo am rek sa dugg say waajur nga fonk li ngay def yàlla di yàlla defal barke kon rañ bu baax yàlla leen yàlla yàlla affaire bi jëm kanam liggéey bi kanam kanam ñële ni ñii ñooy magam ñoo bokk ndeek bay waaw waaw kooku moom mooy seen mag mooy seen taw mooy ay taw après sama bi mu nekk ci xale bu ndaw jëm la am bi mu nekk ci xale bu ndaw xamul bi mu liggéey bi mu nekkee xale bu ndaw dégg la xam waaw ba ni mu nexee ba ni mu ñëwee ci seen loxo
ba ngeen jël xam-xam bi ngeen def ci moom. ñun amuñ seen pay si suñu àdduna ñun ñun amuñ seen pay parce que xam-xam ngeen def ci moom fi mu nekk di dëkk bu mu dem ci biir àdduna mun a dundal boppam loolu nag lu rëy la. léegi nag yéen yéen ñi yéen a ko def ñun ñu paara yi ñoo ko jur mais li ngeen def ci ñoom ñun vraiment rëy la ñu trop ngeen baal ne wolof ni wolof de tout le Thank you.
Mayas. Yo, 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 yo
aminata ya amanore ndax man sama wayi kwambolo ya ngeen xamone fi mu jaar ba yegg si fi ngeen xamone fi mu jaar ba yegg si fi awuleen ma yeb ngeen xamone fi mu jaar ba yegg si fi parce que bu bëgg yegg fi ni ñu yé da ngay xol fi ni ñu nekk nga dem nekk fa ku nga mën fa liggéey comme
Juma ak Lour mu nekk nit koo xamante ne sama nigaay la, sama turandoo yaay la, mu nekk nit ku am jom, ku am fulla, am fayda. Parce que bi may ñëw ci bureau bi man maa ngi intégré ci fils de recrutement, maa ko jox ci sama xarit. Moom dama ñëwoon fekk man dama jugee woon dëkk ba ñëw pour liggéey Gundiane, sama papa bañ na du ma ñëw liggéey si. Moo tax damaa bëggoon mu fekkee programme bi ñii mën nañ ma seede. Dafa jàppante woon ak man, jàppante bu métti parce que bu ko maa bàyyi may dem di liggéey. Sama yaay ndax naxee ma ba bàyyi ma dem liggéey, sama papa ñëw daal ci kawam. Ma bëggoon nag mu fekkee lii pour xam ne dem bi ma demoon rëccuwuma ko, taxam naa ne fi mu toog kontaan na parce que woo na ma téléphone tey ci suba. Sama xarit may ñëw di liggéey fii, xam nga rek liggéey mindaan. Parce que ñun ñu ngi naan fekkee jàng la mala amoo diplôme doo avancé fii ci Sénégal. Ñun loolu la ñu gëm, mais dereem gëmul loolu parce que samay diplôme bay damaa dugg 10h ñu dàq ma 11h bi ma ñëwee sama benn xarit fekk man xam nga rek man dama bëgg bàññe sama lépp moom la. Dama tëdd ci nelaw ba may nemee leader maa ngi koy wax ma gént mu ànd ak man fekk ci gént boobu man ak ay sini ñu ànd ci gént bi muy sama taam mu ne ma nañ dem nañ dem ma utal la liggéey bi may nemee leader maa ngi koy wax bàyyi nga si wax ma loolu ma gént loolu yow fekk maa ngi liggéey mindaan fii jëppal ñu may doroxal may liggéey di somm weeru koor. Dama dama na ngoo muñ damay ne ñu dof su ma ci bëggee gee noonu laay jundee ma muñ loolu ñoom naaj bi tàng jër fii ci Mamadou Mbasso ma fekk sama xarit Binta mu ne ah Aminata lii de fils de recrutement bu ñu ma jox la ma gis ñu bind si man madame loo ma ne mbaa suma gént gi moo ñëw ma ne waaye compagnie si laa bëgg rek alhamdu ma topp tànk yooyu naaj bi tàng jër ma ñëw monsieur Ndour laa ñu ko gis mu dalal sama xel xamal ne ma ne heure bi wàcc nañ naa bàyyi ba suba ma ñëw te suba ma ñëw fekk monsieur Thiam ci bureau. Kala bi ma gisee monsieur Thiam ci la positif ba tey ji may wax ak yéen laa ji daay mu wan ma kanam bu neex xajimaa wax ma ko bu ñu koy nooyee assistante mais bu ma jógee bureau ba gis gérant Fallou manière bu muy communiquer keroog laa positif man aussi bi ma ñëwee mu dalal ma ak yëral ma yaatal ma ma dugg fekk fa lépp di ma walaana Cheikh Ibrahim Niass ma xam ne fii am na ma taxaw fi mën a ñu bi ma ñëwee mu dalal sama xel waxtaan ak man orienté ma damaa yàkkamti woon laa demee jëf ba ma ñëwaat ma dem police jëppal li dënt samay fils def lépp ñëw mu boole maa koo xamante ni su ma nekkee di ko tudd sama xool day fees ma bëgg ko nuroog moom tolloog moom ba bu ñuy wàcc sax dinaa am ana sama bi muy arab ay très cher assistante su koy naroo gis nga liggéey bi ñuy def nii soo bëggul say supérieur booy problème say bagage nga dem ci la yëpp ci la tere bi ma ñëwee ni ma demee ak moom mi mois de Ramadan weeru koor mu yóbbu ma ba pompier ku ne xam ne pompier nu mu mel tàng lool bëri ay oto aw ñu fu ñu toog ma woon ànd ak moom di liggéey soobu ngoor ay qualités neex ma bi ma toogee mu ne ma ndax am nga loo may laaj comme question ma ne ko dara man yàlla ñu ma jël rek loolu laay wax soo ne si boobu man loolu rek laa ko doon wax loolu rek ma la doon sama xalaat bi ma ñëwee monsieur Thiam defal ma entretien sama test réussite ma kontaan trop yóbbuwaat ma réentraînement ma ànd ak moom mosuma toog ba découragé wu ci liggéey bi saa yu métee rek dama naan dina bax mosuma toog ba am idée bu négatif mosuma toog ba sant ni man war naa mën a dem bàyyi liggéey mosul am ñii mën nañ ma seede su ma demee suñu lépp suma toog rek sama waxtaan sama lépp ci liggéey bi la yaay DDM yaay nii bi ma feebaree presque am naa dund naa aussi jafe-jafe yu métti ku ne xam ne ni fii fekk yaa ngi nekk leader ak distributeur xam nga sa bopp n' est ce pas xam nañ fi ñuy waxee ma feebar ma feebar un mois yoo xam ni chaque jour nga jëf fee du ma tëdd sunu kër ndax bugguma ñi xam ni dama feebar ñu boole maag sama yaay bureau laa doon tëdd un mois fin du mois jot élément yëpp di dugg bureau ba mu des ma keroog laa gën a am moral nga xam ni loolu li ko ci élément yëpp dugg bureau man ma toog rek di encadré sama élément te xam ni yàlla bu la tegee na si da nga koy nangu muy lu métti ma dund ko ci business bi am na ñoo xam ne bu leen daloon dañuy abandonné dem lii ñuy liggéey boo ci nanguwul somm torox doo dem nekk naa fi distributrice bu tooy xeet parce que man bi ma intégré fii première nomination ma fekkee mooy nomination may mën a jóom keroog laa gën a amaat confiance nga xam ne liggéey bi am na avancement ma dem terrain cartonné liggéey distributrice dem ba def 20000F ñu sàcc ko ci terrain ma muñ loolu ma ñëw moo joraa wax ma wax bu neex dama ko ci comme yàlla moo la mooy nga liggéey ko dina la mayul ëpp loolu ñu jël ko xam nga loolu neexul te bëri na ci ñoo xamante ni mu ngi leen di arrivé ñuy sàkki di dem pour wax ni gëm-gëm rek moo am solo ci doomu aadama il faut que ñu liggéeyaat gëmaat suñu bopp liggéey bi dara yomb ci boo ci xaar lu neex loolu naqari ak leneen lu mën ci doon doo avancé tey bëri na ci yomb te maa ngi jógee Fass Mbaye bi ñëw ci mon gérant
ci monsieur Diop rek la ñew ndax ana xawma fofu di laaj ay conseil di gërëm ñëpp assistant ñam Oumy Diallo ñom Hadiza Soare sama yaay su koy na lo awma fayam parce que deug la des fois nga xey di liggéey dara ma ngi wax mon cher ah xam nga ko ci parce que il faut que wax suñu jaar jaar dama na mu metti do sama côté imagine bala may wacc na fek suñu waat reer ba par mais mané mu sa jam dimanche ko dimanche lay lek ciép waaw dama na ma ben moment duma yor moyen duma yor xaaliss ma nek ci terrain bi di liggéey di affronter ay difficultés di ko mur fu ne ma dugg fa fu ne ma génn fa waaye keroog laa gën a conseil pour liggéey sama gars yi liggéey bu ñuy def nii ku xaat bokkuloo maag samay morom la woon nag ñuy liggéey mu métti trop mu métti lool ñuy xaat yi ñuy amuñu patience waaye boo amee patience nga gëm sa bopp déglu say conseil supérieur da nga ciy génn liggéey bi amul benn secret dëgg la nag yàgg naa yàgg lu am sens yi am sens mooy na nga atteindre sa objectif bàyyi na waaye lépp rek yàlla suñu borom la Moulana Cheikh Ibrahim ak suñu bëgg suñu bëgg lu ñuy def liggéey bi dama koo bëgg ku ko bëgg ma bëgg la élément bu négatif ma efface sa numéro du ma am ak yow benn wax parce que ñi nekk ci bureau bi rek ñoo ñu laay gisal ñoo ñu laay gisal demoon naa bay dundee yaakaar ba foo ni mën naa ci génn yàlla ne ma du doon du doon loolu parce que temps yi ñu génn rek demoon naa bay complété sama chiffre d' affaire yi ma laaj ci nombre de leader yi am kenn ku roce ku dem keroog laa gën a posté pour liggéey une semaine laa ci tey ma intégré keneen su loon liggéey bi ma xaar kenn ñoo bu ñu xee rek ñu dafa bu fekkee da ngay toog bu fekkee da nga nekk leader nekk responsable bu xaar say élément ci dara lépp yow yaa koy def suñu demee yow nga toog suñu toogee nga toog ñu liggéey nga liggéey mun liggéey nga liggéey di def ay recrutement di lundi au samedi suñu résultat yi xam nga lan mën ko mel non géant dañuy liggéey ba wàcc bureau bi ñu fi toog ñëpp mën nañ ma seet liggéey ba wàcc huit heures de temps mais dafa am
ambition mu am bu bëgg li mu def ñun suñu famille sax bu ñu nekkal nga dem fa toll tellement que daa dëkk ci suñu nopp di wax leader DDN mon général Yeah.
yaakaar ñu ñu sidou yi ñaan souba day and ak nit di liggéey ak moom mu nekk ci ay difficulté di liggéey gis nga liggéey bu ñu def nii suñu gérant ñu ngi taxaw ñu provoquer ci côté yi nekk gis nga terrain bi dafay obstacle am na ay band ci terrain bi am na lépp mais boo gëmee sa bopp sa liggéey set da nga ciy jël xam nga fan laay tëjee mosoon naa di liggéey jëppal sur boobu la négatif bi gën a rëy négatif boobu mosuma ko si àdduna may liggéey mosuma ko wax nii liggéey ba ba heure bu ko jot benn xale bu ko fekk moo taxaw mu ne ma soxna si na nga def ma ne ko maa ngi fi parce que sama yaram moo tàng maa ngi liggéey mu ne ma sama jabar moom la liggéey ci suba fi ma jógee daal sori ma fàtte sama quarante wala retiré benn xaalis si banque bi dama dama liggéey daal xaw ma sa quarante fee comme dama ne am naa rek mooy loolu man xaw ma liggéey ci biir ma jël sama quarante abal ko avec plaisir ma ne ko ah amul seen problème liggéey waa ji dafa sàcc sec ma ànd ak moom ba ci banque bi mu ne ma toogal ma foofu ma ne ko am dentité baa ngi nii mu ne ma déedéet demal nga dugg nga jël xaalis ma ne ko ban xaalis man xaw ma ko seet ni muy mel mu bind ci 1,800,000 ñu daal di toog caissière bi gis ma ma nekk xale mu ne ma xale bi la may doy xaalis mu ne ma taaxir nga toog ma patienté ma ne waa ji jotuma xaalis di nga ne naa patienté waaye nag li ma la mooy ci temps jeex parce que damaa war a liggéeyi maa ngi jël sama kanam puddee mu ne ma déedéet xaalis yaa ko war a jël ma ne ko waaw xale bu boobu dem taxaw fële ma ñaaw njox sama atti psychologique bu nekkaa ko commencé ñëw ma ne kii dana tu jàmm ma dem ba ci moom la ko kaay mu bañ mu daw ak taxi bi dem ma jël sama pièce bàyyi ko seet ba sama numéro que sama lépp ma bàyyi ko seet ba foofu ñëw fii pour man defuma dara may du waxtaan ba ay guddi ci laa ko wax mon gérant avant may wàcc ma ne ko lii ak lii laa am comme difficulté ci terrain mu ne ma am naa def la heure ci laa gënee police mu gunge ma ak baaxam tey bu doon tey intérêt moo tax ñu ngeen ñuy form day daw parce que loolu déli bu mag la mu ànd ak man ba ci police ñu demee police jëppal ma ànd ak moom dem police jëppal ñu wax ko kaa bi ñu mu demee yëpp ñu bindaa ma benn rosi boo xam ne ma mooy ma fi ne ni man innocent la ñu ne ma garde ko bu réeree rek mooy sadee xaalis boobu tey yàlla def ci suturé ba xaalis boobu foofu doon ko sàcc retiré wu ko loolu négat bu ma ko foor moo gen bu ma tegee ci 1,800,000 ñu noonu ma tëj mais mon gérant moo ci génne damay toog di liggéey waa police woowoon téléphone ne ma amina yu foo nekk gaay am na benn jour dañ maa woo ma jaar suñu ba ñu ma ko wax sama ma dugg ci néeg bi jooy ba sama concert fekk leen ñuy añ damaa tiit ba mënu maa añ ñu ne ma maa ngi ñëw fii léegi grand yëpp xaar ñu foofu ñu ñëw questionné ma ma téléphoné mon gérant wax ko ñu bokk ci liggéey waxtaan ak man ñu xam ne man dara innocence la mais ma marketing laay def porte ja porte kon loolu ku la ci taxawu dimbale la ci amoon fayam ko monsieur Thiam maa ngi lay remercié bu baax waaye mënu maa félicité te félicité wu ma l' ensemble des éléments de DM4 liggéey bi rafet na trop ñun ñëpp doon a jàpp ñëpp la ñu ay bureau la ñu ngi liggéey waaye aussi baabe def na ci ay jéego yu bëri te content naa parce que dëgg rek moo am solo parce que maa ngi nuyoo sama bu honorable député ñu génnal ma équipe tuddal ma ko les honorables amul content naa trop maa ngi ñu merci ñëpp di baalu ñëpp ak di leen joxaat comme samay morom top leader ma leen di dénk na leen jàpp leen rek too bàyyi ñu liggéey jël suñu conseil supérieur bàyyi ay détails mbaa ngay gëmloo ne da ngay liggéey te fekk liggéey loo wala nga gàtt sa pour liggéey tëbbi sa kër wala nga gàtt sa pour liggéey ànd ak say élément di wàcce sa personnalité loolu rafet na suñu gaay loolu naa leen liggéey bi ñu amaat patience gën a liggéey di remercier franchement sama mag yi sama papa ak sama yaay Baye Ndioro Sène aw ma sa fay bi ma nekkee xale ba tey ci sa loxo laa nekk julli nga ma jàngal xamal ma yàlla ak yonent bi dugaloo ma ci ay détail kon su ma ñëwee DDM rek loolu laa wane ba moo tax su ma dem rek ñu bëri xam nañ ko ci réew mu nit ku ñàkk kiñaan grand fee la nekk ginnaaw raay amul benn xar yàlla ak élément du ñëw rek ba ne la may ma 100 francs comme ni ko yone sëriñ mu xajami di defee may ma 100 francs may ma 2000 francs cotisel amul loolu ci suma xabar ñun moom mooy liggéey du ñu jox mais duñu liggéey di ko jox te li mu soxla ci diine mu defal ñu ko sàkku ñu benn xam-xam ci keneen ci moom la ñuy roote di ko gëlam di ko xam mais naa la yàlla ne liggéey bi laa ci yóbbu sama yaay makka mais li ma lay gënal ma wax loolu leen remercié asalaamaaleykum wa rahmatulah wa salaam gaay. Il va y avoir un enfant.
naa di tey wax ji leer na nañ. Man sax samay question yu ma daasoon faraane pour laajte ko mu andil leen ko ci biir discussion andi na lépp macha allah. Et je pense que tey lu mu wax képp ci bàyyi xel ala kullalin fi mu teg tànkam ba dafa teg tànk. Kon am solo rek mooy ñu am dégg ak topp. Waaye itam dafa nekk di liggéey ay nit ñi ay collègues am mu sekk ak ñoom du rafet sekk ak ñoom pëllëri. Tey ñu am loo xam ne dañ newoon da ko beral. Ku ci jiitu mooy ki nga xam ne ma mooy day dama Gojan. Am na loo xam ne bëggoon na ko jox comme cadeau Cabanyin. Cabanyin moo war a am cadeau boo xam dina ko jox ci Touruwa deneen gaat yëpp. Deneen gaat yëpp donc ñu am benn baat boo xam ne dina ko jox Caba moo ko gars yi andi ko cadeau bi nga xam ne moo ko réservé macha allah. Merci.
suis gérant bi ak sama yaay ils sont très chers assistant maman souké na juste baye sa lool rek la amul benen problème. Ok, on peut applaudir à Gaï, d'accord, bravo. Le temps que nous allons pouvoir vous faire vous avez bien été bien, vous avez une émotion, le machallah, Ablaï. Voilà, donc, mes amis, Mali, Santé, Mali, nous sommes tous les gens qui sont venus sur le tournée. Donc, je suis content d'être sur le tournée. Après, pas que je suis très cher, honorable, je suis venu sur le tournée. Mais du coup, je suis très cher, je suis gérant. Peut-être bi mi jël parole amna lu ko préparer mais bu do fekk ma genn mais dafa nek sama xol fam ma genn ko ndax duma artiste duma way kat duma gëwel mais amna ben esprit bo xamasi xala na ko sama jël xala na sama xalat bop bu jël ko ci sama dressage général bi top voilà donc oui ben modifier ba xol dama ko modifier xam ko xamne man quoi man dama bëgg papu ton mais rawna ak du patrima do bi xam ci ñu ñu wa ba ñoom sax bañ ko waal sék lañ may woyé donc bo tamay créé ko ben ki bu ndaw rek donc pour mu ñëw ko yëk ko ni te yëkri len dong la wuy ma sant yalla ay waay ñoo sant yalla ñun biñu yalla joxé suñu jëm zéra ñu soñon xam ñu fu ñu jëm ñu ñoo sant yalla ay waay ñoo sant yalla bu dul won ak mom du sekki ci suñu nani sekki nañu suñu nani mo sekki li ci suñu kanam nani mom mi def ci ñun système ba ñu doon ay bay faal ak yaay faal ñu sant yalla bu dul won ak mom du sekki ci suñu nani sigel lañu suñu nani yow mi def ci ñun système bañ doon bay faal ak yaay faal ñu sant yalla. Mais peut-être, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas, mais je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas, je ne sais pas. Le police est beaucoup, mais il faut savoir que les critères sont les bonnes, les conditions sont les bonnes. D'abord, pour que les gens qualifient, il faut faire un chiffre d'affaires qui atteindre 400 000 sur 5 semaines. 5 semaines, il y a une période de 18e mois au 12-9e mois. Mu nek juroom bi semaine yo xamni mom lañu tégon waye effectivement gis nañ ci biir ñi nga xamné ñom ñoo bokkon ci liggéey bobu amna ño xamné wax dëgg yalla dépassé nañ sax li nga xamné mom moy chef d'affaire bi ñu demandé won waye amna ño xamné donta yegg ñi fofu mais permettre na leen ñu def un chef d'affaire très constant ba ñu permettre leen même bu fekké du li lañu am mais permettre dañu am ay commission yu baaxa baaxa baax baax et ça c'est très important motax nak ñu sélectionner que les 10 meilleurs yi nga xamné ñom lañu sélectionné ci biir li nga xamné moy tableau résultat yi donc ci biir 10 meilleurs yoyu nak ki nga xamné mom mo nek 10e position mom dédem 3 la nek distributrice ñu kay wax na Milan Diouf mom ko xolé premier semaine mi ngi def 48500 deuxième semaine mu def 48500 encore troisième semaine mu def 52500 quatrième semaine mu def 45500 5e semaine mu def 45000 lolu joxo 240000 de chiffre d'affaires. 9e personne bi mi ngi tuddu Seynabou Niass nek de dem 4. Seynabou Niass distributrice la mom itam premier semaine am 55000 la def deuxième semaine mu def 42000 troisième semaine mu def 32500 quatrième semaine mu def 54000 5e semaine mu def 70500 lolu jox ko 254500. 8e personne bi mi ngi tuddu Fatou Mané nek da dem 5 authentique. Fatou Mané mom leader la premier semaine mi ngi def 41500 deuxième semaine mu def 41000 troisième semaine mu def 53000 quatrième semaine mu def 18000 francs lolu jox ko 55000 francs de 5e semaine mu def 55000 lolu jox ko 263500 de chiffre d'affaires. Parce que nous avons qui nga xamni mom moy Fatou Mané 7e semaine bi
7e position bi batay gennul de dem 5 mi ngi tuddu Amsatou Faye. Amsatou Faye mom itam top leader la. Première semaine am mu def 50 500, deuxième semaine mu def 62 500, troisième semaine mu def 59 500, quatrième semaine mu def 31 000, cinquième semaine mu def 62 000, loolu jox ko 265 500. On sixième position mi ngi nekk de dem 2 mi ngi tudd Kadia Diallo. Kadia Diallo nekk leader. Première semaine mu def 68 500, deuxième semaine mu def 96 500, troisième semaine mu def 43 500, quatrième semaine mu def 27 500, cinquième semaine mu def 59 000, chiffre d'affaires total nekk 294 500. On part de 5e position bi mi ngi nekk de dem 3 ñu ko tax ko baaxa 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 ñu nak gël dé top 5 ko mi ngi tuddu Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye leader la. Première semaine mu def 59 000, deuxième semaine mu def 70 000, troisième semaine mu def 69 000, quatrième semaine mu def 53 000, cinquième semaine mu def 51 500, loolu jox ko 302 500. Quatrième position, Kokonef mi ngi nekk DDM 1. Ñu ngi wax Maguette Mbom. Maguette Mbom leader la. Première semaine mu def 85 500, deuxième semaine mu def 60 000 francs, troisième semaine mu def 82 500, quatrième semaine mu def 56 000, cinquième semaine mu def 76 000, loolu jox ko 359 500. Troisième position gennul batay DDM 1. Il se nomme Abdou Gora Sow. Abdou Gora Sow top leader la. Première semaine mu def 76 000, deuxième semaine mu def 108 000, troisième semaine mu def 92 500, quatrième semaine mu xaw fléchir def 45 500, cinquième semaine mu def 54 700, loolu jox ko 376 700 francs. Vous restez nak les deux meilleurs. Deuxième position DDMK. Elle s'en va pour Mimoch. Mimoch leadership. Première semaine 114 000, deuxième semaine 105 000, troisième semaine 73 000, quatrième semaine 90 000, cinquième semaine 119 000. Douze Bayou, nous neuf chiffres d'affaires pour 501 000 francs. Première position. Un là, deux là, trois là, voilà quatre là, voilà cinq là, voilà six là. Et les gars, pour remporter le trophée, elle se nomme Marie. Amna
ñuy laccé naan kan moy Marème Mbaye am nañu ko xam am na ñoo xam ne xamuñu ko won ki moy ko xam ne mo remporté won déjà li nga xam ne mo nekkon tamit bonus qualité bi di li création ñewal ko lu top ci sa ko sax waye tamit tay vraiment woné wat na jabar ci ligéyam woné wat na togg ci ligéyam woné wat na confiance ci ligéyam té da koy yépp buy wax encore une fois motax d'abord dañ ko invité fi mu ñew Marème approche-toi ici un peu d'abord may la ko fa tamay mo boy voilà Marème Mbaye qui symbolise actuellement la Sénégambie parce qu'elle a fait Gambie presque fa la nekkon tay ñi ngi Sénégal di bay waram di def liguey bo xamne liguey bu sel la mais pour revenir un peu à sur ce résultat première semaine mi ngi def 162,000 francs de chiffre d'affaires deuxième semaine mu def 139,000 troisième semaine mu def 130,000 quatrième semaine mu def 123,500 cinquième semaine mu def 130,000 francs lolu jox ko 684,500 just by that bu ko defé avant di wifi bu fekké ñi ngi bu ñu yéy bi xat ñu xawa jégué ci ay donc dinañ ko jox carte ñu ci wax émotion mais bala bobu ñu jox honneur bi suñu très cher gérant principal ci dé Amadou Ba li nga xamni aussi moy président SMD mu ñëw wara jëbël li nga xamni mo koy bonus bi ki nga xamni mo koy soxna Marème Mbaye mu kiko donc ñu bayyi déjà gérant bu amé benn barke ci wax wax ci bala ñuy jox nga xamni moy soxna Marème d'accord bon salam alaykoum rahmatoullah Les amis, c'est ça. Est-ce que le bon répond? Oui. Mais est-ce que vous avez parlé pour le minimum? Oui. Allez, assurez nos croches aujourd'hui. Oui. Bien vrai que vous avez tardé, mais doutez les croches de Takarnazare. Oui. Jambar là quand même. Mais il y a Jambar Guéna. Vraiment, je vous remercie. Mais aussi de vous encourager, Marème Mbaye. Je vous remercie. Franchement, nous avons tous les pour les gens qui ont. Alors donc, ce qui est amené, nous avons tous les gens qui yalla res ak jamm salam parce que da ka mérité nak na amul kenn ko taxaw nan ah mérité wu ko ñun ñep dal li ñu ni mité xamna ni tay mérité lolu tax ligéyam ci terrain bi kon aussi une fois de plus ñu ngi lay encourager bu baax nit ñun timit di encourager ñep mais di féliciter ñep ginaaw bu ñu ñëw ñep timit kilifa yi timit vraiment cadre yi fi juk machallah ñun tay dañ fi jangat man dama ñëwon doon jangat ci encore bu commencé deglu cadre yi bi mu tambalé ci gérant Fallou ba légui ba wasilé bi mu ñëw andi cadre gi man dama daan ndax kaddu yi mais ñun tay fiyatte la ñun dootu ñu nekk sax di wax naan amul li ñuy waxati parce que timit neena ko am tay kuddu doolak te am na tay ñu mën a waxal timit gérant Diop machallah tay kaddu gi mu ñëw teewal ci seen marketing vraiment ñun on est séduit alors donc xëy na duñu guddal kaddu gi mais c'est juste pour féliciter l'ensemble du personnel de DDM mais plus particulièrement aussi à DDM 4000 quand même parce que Amina aussi yalla nomination yalla ko digal jamm salam bu doon diglayam wa tim rakam yi manam tay ñi nga xam di tay bayina len fi muy ay top leader ñoo ngeen gaaw ñu fekk seen jamm salam te li aussi comme niko mo gérant ñane sank manam chaque mois ñu ñew di fété lu melni au niveau de DDM aussi lolu aussi c'est marque ndé ci contact bu baax tamit kon vraiment ñi ngi encourager ñep mais aussi di féliciter tout l'ensemble du personnel et félicitations encore donc fi gagné lu melni tamit Mariam donc tout nos félicitations quand même bu ñu jallé ci jëf na ok ay ci Mariam ayo dafa bok ñu photo wala photo de famille bi Bye-bye, don't forget to give me a bath.
jox ko tamit bu amee benn bàtt wala ñaari bàtt ñu dégg waxaale aussi toujours lan mooy point fort am parce que du hasard c' est pas que ñu bëgg nañu yaakaar ni chance la mais liggéey rek la liggéey rek la sur le terrain day dem ba jeex tàkk mais am confiance osée te yaakaar naa buñ ko dégloo dana am lu ñu mën jàngaat ci moom loo xam ne dañ koy yokkaat suñu bopp encore une fois donc madame ñu lay jox kooku. Mes amis, c'est ça. Ça, c'est très mouvant. Mes amis, c'est ça. Comment ça va? Vous êtes super. Oui. Number yes. Oui. Number one. Oui. Are you guys sure? Yes. Good for you. D'accord. Je vous félicite beaucoup. Bekche la, émotion de la dara, contente la rek. Dama wone sa duma joy. Waaye foofu ma jëm sama xol laa koy jëmee balaa may wax nag dara damay sant sama ñaari waaji sant yàlla jiital ko sant sama sëriñ sëñ Babacar si moom laay demee aussi sama borom kër ki nga xam ne tey moo ma bàyyi may liggéey amaana tey bu ko neexoon tey li ma am nii du ma ko fi am parce que mënoon na ma tape négatif yi foor yoo xam ne daf may ëpp doole waaye ma koy sant di ko gërëm ma ñëw aussi sama géra principale ñaaw yi ni ma dugg dur kenn dama leen di jukkal di leen wax jaaraama parce que tey ñoom ñoo yaatal yoon bi rek ñu ma ciy xëcc ma di ma ñëwaat aussi di santaat suma géran mu nga xam ne maa ngi bëggal sama bopp parce que dafa baax comme li sama yaay wax rek dafa set xol dafa baax dafa nekk koo xam ne dafa ñàkk kiñaa man gambienne laa man direct laa xam bu bonoon dama koy baaxee dama koy wax parce que nit ki moo nekkee moom lu séq ak yow dara ci loo xam ne jëf la du baax ak teranga da nga ko ciy naw te olof nee ne suuf jëf baaxul nit ma defal lu baax da koy wax ci biir booloo ma ñëw aussi sama maam bu ñaawal bi moom xaay moom nga xam ne su nekkoon ne kuy mer la chaque jour mu mere ma chaque jour dama ñëw di ko sonal parce que maam ne dama ko war a maamee yaay parce que moo fanu sama yaay dama ñëw di ko tooñ di ko takki ni waaye mosul mer te mosul am xaajoo seen ak man parce que saa su ne rek ci li leen neex rek ci loolu laay dox comme sama yaay su ma gërëmee ñëpp gërëmaat ñëpp sama yaay avec la moom tey moo xam ne mooy assistant bi ci tu instant bi tey assistant la honorable la honorable la honorable la waat tàccul leen ko ñan moo tax ma ne honorable la trois fois parce que kii Amina Sow mënuma ko fay saa yu ma ko gisee rek sama référence sama idole la parce que si ni ma formé noonu lay demee sur le terrain te sama élément yi fi nekk bu dee ne liggéey bu may liggéey nekkul liggéey bu set amaana bi ma fi taxawee di wax ñuy wakkante ci seen biir waaye damay sant yàlla bi ma nekkee distributrice ba nekk leader ñu may booleeg nit muy seede sama liggéey dama ci am fier ci am ci ndam des fois su may wax sax sama xol lay wax ne parce que sama biir xol laa koy tibbee sama waa biroo xam nañ loolu man dama nekk koo xam ne du ma xaar ma tagg damay tagg sama bopp pour ma mën a xam fan laa war a jëm parce que nit ki boo xamee sa bopp kenn la waxal yaay kan te man dama naan liggéey bi lan la liggéey noble la liggéey bi liggéey baatin la aussi loo ci def rek loolu la si yàlla di jox ceeb bi loo ci tibb rek nga am ci lu bari boo ci tibbee lu ndaw nga ñàkk ñu ngi roo ko mu jeex xam nga ko ñam naa ko neex naa ko ba naa ko amul fenn xanaa yàlla ñàkk ñoo may wér gu yaram man léegi dama naan star laa parce que jili création kum ñëwal rek star la bi bi yàlla kum ñëwal star la waaye kan moo ma ko def Amina Sow tey su ma taxawee mën a wax ci mbooloo moom la su ma taxawee mën a jooy ci mbooloo moom la su ma taxawee aussi mën a nekk koo xam ne damay am dam suma kanami mbooloo yi sama kanami ay nawle kon Amina Sow la moom laay gërëm di ko njukkal bés bi ñaar la dafa nekk bés bi ñaar la dama naan tey ñu koy nomme mu nekk assistant te biñ ma nommee top leader yàlla bu une semaine la am parce que dama ko gëmoon dama naan kero dem naa ci nomination ñoom Khady Mar ak Fatba ñoom ñoo ma motivé parce que daanu ma recruté production laa gisoon dama daan raison boobu ci terrain bi Amina dafa daan onoma ma rem avancement am na solo production bi dëgg la waaye dal recruté dafa mel ni dañ maa dëggaloo recrutement du ma ko nangu ko def dama daan tayal ne ah damay ñibbi waaye bu ma demee ba ñoom Khady Mar wax seen jaar-jaar Fatba dulanti ko dama naan man jigéen buy sëy laa dama war a am coom am fulla ak fayda sama jigéen man ma respecté pourquoi pas ci lan ci liggéey pas théorie di ko pratiqué xam nga wax neex na waaye jëfe moom la parce que liggéey bi dama ko war a jëf war a di wax kese di toog tey teg nañ benn defi dama naan maa ko war a jël su la ko yàlla mayee nga jël bu la ko yàlla mayul nga jël man des fois damay dem sur le terrain du ma kloos waaye du ma dérangé te su ma ñàkk kloos mën naa ko compté pourtant bonus compté bii nii amoon naa 700 et quelque bii wàññeeku nag ci lan dama feebaroon
febar bu metti sax mo séra man na ma sédé waye dama jël yépp bosko ak négatif kër aussi parce que jigéen buy sey ku néré war nga am négatif waye ma jël yépp bosko man am na jaar jaar bu ter ba nga xamné tay dama nan suma waré na sax yalla suma continué dima dundal lu metti rek dama nan yalla duma xaritam té lool sax ma koy wax waye neexuma parce que kou ko fi gis rek mu am neex neex na fu jaar am na fu ma jaar fu metti dat mako wax kenn dama santat yalla santat señ babaka comme ça habituellement fi la koy yemalé parce que maré mom buy wax rek numuy gën di waxé système bi di gëna ñëw muy gën di wax rek hein comme non lañ ko waxé rek may santat di am félicité di am contenté di ñaanat sama jëkkeur mu am bir biéram rek parce que té li ma gagné né waccé na par que parce que non té mu na dem gën xat parce que 2 ans mo ñu ko xat parce que 3 ans mi la koy woyé parce que mako ñak mako ñak sama élément yi dinañ ma sédé fan yi rek am na élément bu ma bu mëna mi buma don top leader buma def ci top leader ta bima ko def sou la téré dama woon né ki est ce dina ci génn parce que dama xol té mané waaw ki moma da xaté est ce que buma ko yobé ci téré bi dina liggéy waye ana mu té toujours est ce que aussi ki dama na top leader lu metti lu né ma koy affronter sama bir né ko waye ma koy muñal ci xamné aduna mu solo ma len di kërëma di len félicité di waxat amina saw yalla nako yenti oyof ci mom té ci ay tankam lay door dé ci ay tankam lay door té yalla yalla def mu jitt ma ta man nek aussi ko xamne may précoce parce que amina liggey nako ta warna ci gannaaw pour doy bay ba dama di jitt fay baax ba wala ko te dire rek men di wax assalamu alaykum wati di sant ak seigne babacar parce que suma xeye mom lay demé suma joxe gannaaw lay demé jour ba yo patati oh ah gay li neex na machallah ñu fay ñaanal Juice by. Dama wax ko xamanteni sama xol la ko tibé bok dama wax may si te ku jara andal motax dina la tout si may si parce que dama nek sama xol juste bay sa man ziaré Machallah. Ah, cérémonie bi tambali nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim danaka ñi ci tapa ndaw bi war ko jéxal donc yaakar na ni lepp lu ñu commencé won yembal nañ ko te am na yaakar ni lu ñu wacc kenn bu ci nekk jëral na ci jangat bu mat duñu def rek duñu delu wat di gëreum rawati na nak ñi nga xamné ñoy paaro amina ta saw yi machallah nga xamni soxna ay soso mi ngi ci makumba saw mi ngi ci sœuram la awa saw mi ngi ci Omar Sow mi ngi ci ak papam bi Omar Gueye mom legui han ak ki nga xamne moy wasilam bi fi tew ak Aissata Sow ñom ñep kenn ku ci nekk vraiment parce que nit amul dul mbokam kon li ñu tay dafa rafet ak encore une fois bu ko defé nak ñu xamne comme ñu ko ñaané li war fi mëna gëj parce que tay gis na bureau bu nekk détermination mi def confiance mu def ak ni muy liggéey te gëm nañ ne bu ci nekké fi un mois war nañ mëna dajé wat ci yeneen bureau encore une fois waye ñu xamni nak ñi ngi djublu ci ay événement mi tabaski bi inshallah ci carton yalla lundi dina am officiellement ben note de service buy wacc pour mu meuna relater ban jour lañuy jël fet ak kañ lañuy reprendre lepp luñu den ci bayilo xel rek moy kenn baña def lay kenn baña jur lay bo nekké ci liggéey lepp ci gëm la bok luñuy wax ni yépp ci gëm la bok waye am na ño xamné
bu événement amé fa lañuy jaaré Pakar lepp encore une fois waye ma gëm na ni dynamique buñu nekké ni buñ ko yobalé fête ñom ak force inshallah ci carton yalla on va faire des ravages pour lolu ñu tan ci constance sa bac ci xel bu baaxa baaxa baax ñu xamné aussi tay ji donté danaka tous bar jotna waye téréwul waru wara jogé fi dem sur le terrain té amna yaakar ni initiative bi nga xamné mom lañu jël ces dernières temps à travers les nominations gis nañ tay avantage parce que permettre na ta bi nga dan taxaw yépp di dégage énergie bu bari nga tok ko mec am déggine mëna jëglu attentivement li ñu def kon aussi lo daf ñu wara mëna permettre buñ fi joggé dem sur le terrain ñu waya bëna montrer ya fous parce que luñu remarquer ba remarquer moy chaque fois bu dajé année mën nañ déglu mën nañ am enthousiasme waye buñ fi joggé man gëm na la majorité des personnes duñu liggéey ñi dañuy xol seen kër yi xarit dem togi fa ñi xol kër bu sévina ta bi ñu paré togi fa bu heure bi dañ ñëw na doono nelaw té loolu nak bu logique défi bi tay nak moy lan moy ñun ñëpp ñu manko waat joggé fi dem sur le terrain territoire yaatuna lu ko dalé ciatu liberté civique ba ci kaw ba sacré cœur ridis colobat partout nit mën na fa liggéey ñu def liggéey bu jaarul comme ça ce soir inshallah rabbi on va retourner au bureau avec des festivals de course et j'espère que vous êtes prêts à le faire. Oui. Vous êtes prêts à le faire. Oui. Vous êtes prêts à le faire. Oui. L'objectif. Oui. L'objectif. Oui. On vous souhaite de passer une excellente journée et des festivals de course ce soir. Mais aussi nous ramener WADMK dinañ di battali ngol aussi comme d'habitude amna ko bu nekk ñi def ci bureau ba ñu préparer au bar té ñom ñoo lakk day